alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala man la nabiyya wala rasula ba'dahu sayyidina wa mawlana muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbee ko ki sama xol jëmee ko ki seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa la dëxaloon démb ci waxtu wi ne su ma del si waatee danaa sof ak yow ci wàllu seede yi ci xaq yi ci alal yi seede yi ndax seede yi benn mu nekk xaq yuy dellu ci alal yi walla muy témoin boo xam ne dafay laaj ci jëmm yi walla muy luy dellu ci géttéen yi walla muy luy dellu ci sëy walla ci fase ku mu ci yi nag témoin yi ci lislaam di wax di ko sàkku dafay wuuteeg ya muy sàkku ca moromam ma moo tax waxoon naa la nit ki su fekkee dafa njaaloo géttéen yiñ ko war a def muy téeméeri yar ni fekkee sangewu wut su fekkee dafa sangewu dañ koo war a rey waaye nag li mat témoin ci seede njaalo ñeent la ñuy doon moo ci ëpp témoin njaalo moo ëpp témoin ci mboolem xeeti seede yi ñeent la ñuy doon ñoo xam ne góor la ñuy doon góor la ñuy doon ñu maandu la ñuy doon ñu mësoor la ñuy doon ñu xam xel la ñuy doon ku maandu nag mooy koo xam ne bàkkaar yu mag yépp mucc na ci du fen du sàcc du njaalo du naan sàngara du karta du jëw du xas du rambaaje du dagg bokk noonu nga koy limee ba mat juróom-ñaari téeméeri bàkkaar yépp mu mucc ci ana kooka ci ñun waaye bàkkaar yu ndaw yi tamit nuurut ca bu ca neexee tamit du ca nuur bu tarxiisee rek dellu si waat ñeent ñu mel nii ñoo mën a seede ak njaalo te ñeent ñi kenn xóowut sa morom ñoo ñëw duggandoor gis góor ak jigéen ñi jaxasoo seen ñaari awra ya booloo ñu gis ko ndoor te kenn gënu ko sa morom loolu dong ci lañ mën a dëgg saxalal jigéen gi ne dafa njaaloo bu fekkee amul soxna ñi rey ko comme mosta am soxna maanaam bu amul jëkkër kon mosta am jëkkër ñi rey ko su dee góor la amul soxna mosta am soxna tabaarakallaahu ñi caw ko ku mu ci ñaar ñele téeméeri yar mooy damaa bëgg a wax ne rek buñ sangewut ñu caw leen téeméeri yar bu fekkee sangewu nañ te mooy mos nañoo denc kee tamit mos nañ koo denc ñi rey leen ñeent ñi ñu mel nii ñoo war a témoin lu mel nii ñi door a jël àtte ba door koo valider ci seen kaw moo tax xeeti témoin yépp témoin njaalo moo ci gën a jafe moom ñeent lay doon jigéen mënut góor yi kese la ñu doon ñeent góor ñëpp dañoo war a mësoor bu ca xale amee du wér gannaaw biñ mësoor dañoo war a am xel gannaaw biñ amee xel dañoo war a nekk ñu maandu ñoo xam ne mucc nañ ci bàkkaar yu mag yi nga xam ne mat na juróom-ñaari téeméer te bàkkaar yu ndaw ya nuuruñ ca ñoom ñëpp ñu bokk gis ko ndoor seen ñaari awra ya booloo loolu ci lañ mën a dëgg wax njaalo ku waxati njaalo ci lu du ñeenti melokaan yi wala ki njaalo moo wax ne man maa ko def moo ko waxal ba man maa ko def bu yooyu xamut
ku ko waxati rek lislaam nee na da ngay kàcci waxuloo dëgg te ki nga ko wax bu yowmal qiyaamee sama borom dana leen boole atte leen ci taqal gi nga ko taqal te fekk amuloo ñeenti preuve yu toll nii kon témoin ci njaaloo moo gën a compliqué moo tax li fi yonent bi nekk lépp atte na fi ñu njaaloo ñi dañ leen a rey ñi dañ leen a caw waaye mostaxam kaa boo xam ne ñeent témoin la am yu mel nii mostaxam ci jamono yonent bi ñiñ fi caw ak a néew ci njaaloo ñii mu rey leen ñii dañoo ëmb te fekk amuñ jëkkër ñëwal seen bopp waxal seen bopp ne yow yonent bi saxalal géttéen ci sama kaw ku mel ni Maïs ku mel ni Xaamidiyatu ñenn ñi tamit tabaarakallaahu ñoo saxalal seen bopp ne yow yonent bi ñun ñoo njaalo te ay góor lañ waaye ñeenti témoin ñi ko fekk ci jamono yonent mustaam naka noonu tamit ñeenti témoin yi ko fekk nit ki njaalo ci jamonooy Seyduna Aboubacar mustaam ñeenti témoin yoo xam ne ñoo ko fekk ci jamonooy Seyduna Aliyu mustaam ñeenti témoin yoo xam ne ñoo ñëw témoin ci jamonooy Seyduna maanaam Ousmane mustaam moom daal benn yoon la mos a xam ñeenti témoin ñoo ñëw wane ne ñoom fekk nañ ku ñuy tuddee Muqiratu ibnu Saaba moom ci boppam muy njaalo ak jigéen ba ko ñeent ña waxee nag Omar xoolu leen ñoom ñeent ñooñu nag bisab atte bu xumb la du ko defee nag xoolu leen ñoom ñëpp bañ ñëw toog su ko defee nag Omar ne dama leen di consulter yéen ñeent ñi kenn par kenn ku nekk ci yéen na ma wax lum gis kenn ku nekk ci yéen na ma wax tamit njaaloo gii ngeen wax nu mu ko gisee léegi nag xool ne leen ñoom ñeent ñaa taxaw nañu mu commencé di xoo kenn par kenn ci ñoom ñaar ci ñoom ñeent ña ndaw lu jafe Omar woolu leen kenn par kenn ñoom ñeent ña kenn kaa nga tudd Shiblu ibnu Ma'bat kenn ko tudd Naafi ibnu Xaaris ibnu Kildata kenn ka tudd kenn ka tudd maanaam Abu Bakrata su ko defee nag tibi kenn ka tudd maanaam Ubay ñoom ñeent ñii ñoo wax ne fekk nañ ku ñuy tuddee Muqiratu ibnu Saaba di jàmbaar joo xam ne lu la defal na ko yonantu bi keroog xareeb Xudaybiya moo doon protéger yonantu bi nekk garde kooram yonantu bi ci boppam tamit gërëm na ko ba ñu ñëwee wax ji indil ko Omar daal siboon na mbir mi bëggutoon mukk di jël géttéen di ko teg ci góor gu tedd gi gu baax gi nga xam ne lu la defal na ko yonantu bi gërëm ko léegi nag xool na leen te ñoom ñoo ko wax pexe jeex na pexe amul foofa mu commencé di leen woo par kenn di consulter seede ya par kenn ku ci nekk mu wax la waxal loo gis ak waxal tamit li nga wax li nga gis wax ma noo ko gisee bala ngeen a jël seen seede yi di ko teg ci góor goo xam ne yonantu bi gërëm na ko avant muy dem muy Muqiratu ibnu Saaba ko defee nag man akdaba nafsahu ajastu shahadatahu fii ma yustaqbalu wa man lam yafaal lam ujis shahadatahu bañ demee ba ci kanam daal ku ñuy tuddee Shiblu ibnu Ma'bat moom weddi ne moom daal wax dëgg yàlla lim gis daal gis na leen daal ñoom ñaar seen ñaari njëkkeekaay yi taqaloo na gis na leen daal muuru nañ ci benn sër gis na leen daal tànkam ndaw sa yëkkatiku na jëm ca kaw gis na leen daal dégg na leen daal lal biñ nekkoon ma ngay yëngatu ñett ngeen ñoom dañoo wax ne ñoom dañoo gis seen ñaari awra ya booloo kii ne man gisuma awra yu booloo de lii laa gis xam nga kii daanaka nag lim gis daanaka tamit neexut a dindi Omar ne allahu akbar xamoon naa ne yàlla du gàccaal saxaaba boo xam ne yonent bi gërëm na ko ci sa seede gi daal di jël ñett ñile caw leen kenn ku ci nekk juróom-ñetti fukki yar ne yéen a bëgg a yàq gor bii ci pénc mii du fi xamee moo tax kon bépp ku saxal ak njaalo
kum mun di doon ci góor gum man di doon wala jigéen te mënoo indi ñeenti témoins yoo xam ne ala kulli xaal gor lañ góor lañ mësoor nañ mucc nañ ci bàkkaar yu mag yëpp te nuuruñ ci bàkkaar yu ndaw yi ku ko mën a wax yàlla nee na da ngay kàcc alquran la yàlla nee na ku ko wax tamit ab kàccoor ga yàlla nee na ku ko wax koo mën a doon sag seede man dootuma ko nanguuti ci pénc mi boo ne weer yu feeñ na kenn du xoor boo ne tamit weer yu feeñ na tabaarakallaahu kenn du xori ndax yow mëtatoo dara ci pénc mi kon loolu lépp boo demee ci Muwatta maanaam da nga ci fekk wax ju mel noona waaye te boo demee ci alquran da nga fekk ne wallazina yarmuna al muhsanaati summa lam ya'tu bi arbaati shuhadaa fajliduhum thamaanina jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaa'ika humul faasiquuna loolu la yàlla wax mu ne ñooy kàccoor lañ képp ku jël ak njaaloo di ko saxal ci jigéen gu mën a doon mbaa góor gi mën a doon te ñeenti témoins yu mel nii amut yàlla nee na ñooñu ay kàccoor lañ nu mu ci teg illa lazina taabu min ba'di zaalika wa aslahu lu dul ñoo xam ne gannaaw si gi bañ doxal dañoo tuub xéwénal seen jëf su ko defee nag man kon yàlla ku bëri yërmande la su ko defee nag moo tax ma ne la ñeenti témoins ne maa gis ak njaaloo li fi yonent bi nekk yëpp mustaham li fi Aboubacar nekk yëpp mustaham li fi Sayduna Ousmane nekk yëpp mustaham li fi Sayduna Aliyu nekk yëpp mustaham ci jamono Sayduna Omar rek la naroon a xam waaye gannaaw si gi ñoom kenn ka yàq na seede ga ne man lii laa gis Omar dóor ñett ña bu ko defee timit nag mbir may xem foofa moo tax kon nag rawat na suñ jamono ji maanaam sax même bu ko ñeent gisoon ñeent ñooña ñooy ñan ndax ñeent ñooña mën naa xam sax ñoo dàq njaaloo ka ñuy témoin kon ñooñu maanduutuñ mënuñoo seede njaaloo mën naa xam ñeent ñooña seede ko ñoo dàq naan sàngara ci penc mi kon ñooñu matuñ seede mën naa xam ñeent ñooñu ñoo dàq kàcc ci penc mi ñooñu kon matuñu seede am melokaan yoo xam ne boo ko melokaanu wut matutoo seede moo tax kon daal dana mel ni la Sayyiduna Isa keroog ba yàlla wàccee maidatu booba indil ko ci ñooñam ñi mu wax ñooñam ñi ne leen ki gën a tedd ci ñeen ki gën a sell gën a maandu na ko hubbi ñu ne ko kon de yaa koy hubbi ñun xamante nañ de suñu rawante bi bëri hut de ñun penc mi ñoo fi dëkk am na fi ñoo xam ne seen diina ji bëccëg rek la waaye bu guddi ko tee nga xeeb leen am na ki ñoo xam ne seen diina ji wallaahi boo woowoo jigéen ñi nga xeeb leen su ko defee nag kon lii la yàlla wax ci njaalo moo gën a compliqué ci mbooleem seede yi moo gën a compliqué rey nit ñaari témoins buñ ne ñoo ko fekk mu rey ko rek jeex na ñoo xam ne góor lañ mësoor nañ maandu nañ su ko defee tamit beneen témoin bi lépp loo xamee ne nii wàllu sëy takk sëy la bu ko ñaar seedee rek baax na fase ña d'accord ne fase man dañ cay wut seede Maalik sax d'accord ci ñaari doy na bu dee fayli sa soxna si ñaari doy na ñaari góor buñ ko seedee rek doy na naka noonu bu dee jam-jam ñaar buñ ko seedee baax na waaye njaalo ñeenti témoin lañ ca laaj moo tax nag moom moo gën a compliqué ci mbooleem xeeti témoin yi mu xam ci témoin yoo xam ne nag jigéen rek ca man dara jigéen rek la ñuy wax ne ko yaa koy témoin mu doy sëkk lu mel ni xale bi juddu na indi xaale na bakkan maa indi xaale hut ko jooy naam jooyut foofa duñ fa laaj góor dara jigéen dafa mat seede bu jigéen gi ne indi na bakkan ñu ne kon dañ ko sang dañ ko jullee dana donn bu fi xamee xalal tamit dañ ko donn mu jeex ndéem dee na ndax da ko def war door a dee bu jigéen moo mën a seede timit ci wàllu reegal gi deret ma ngay génn ci kanam jigéen nañu woo moromam jigéenam mu xool ndax reegal la ci xet wala ci couleur wala ci melokaan ak ya ci aju foofa jigéen ña ñoo ci xam-xam lu ca jigéen ña wax rek lislaam da ko cay xàtte naka noonu tamit doom yi dañoo judd ca hôpital ba nekk fa ay jigéen nekk fa di leen toppatoo xam ca ku dee te dañoo jaxase liir ya kii ne kii jur kii jur kii la ko jigéen ña wax rek moo cay mat kii mooy doomi diw booba nag léegi tabaarakallaahu testé ADN yi xewagutoon waaye yooyu tamit duñ ko sukkandiku 100% de dañ koy dimbandikoo waaye duñ ko sukkandiku ci àtte su boobaa bu jigéen ñi ne kii moo jur ki dee kii moo jur kii dund su ko defee boobaa luñ ci àtte rek ñu jël ko boobaa nag mën nañoo dimbandikoo testé ADN waaye jël testé ADN rek ñu ne lii la joxe rek leen jox léeg-léeg l'islam d'accord duñ ci àtte moo tax ci jamonoy Daawuda yonentu yàlla Daawuda ñaari jigéen dañoo xam doom ca àll ba
rek till ga ñëw lekk doomi kenn ca ñoom ñaar kenn ku nekk yow la till gi lekk sa doom yow la lekk sa doom ñu dem ca yonentu Yàlla Daawuda mu xàtteel mag ma ndax moo gën a jubi wax ndax juge bi moom la gën a jub rek lay jàpp waaye yonentu bi ne ku gën a jubi wax ba tax ma xàtteel la te fekk xamoo dëgg boo liggéeyee dog it lay doon ci yow ci safara de léegi nag bañ paasee rek génn rek doomam ji Suleymaan ne leen waaw sama bàyyi nu mu leen xàttalee mu ne ko mag mi ko jox na ma ko maa ko moom mu ne ko bu doon man du ma xàttee noonu de bàyyi ji dégg ko ne ko kaay doom kenn bañut sa doom raw la kenn bañut sa doom gën la xàtteel man ne bu doon yow doo ko xàttee mu ne ko bu doon man dama koy daggate ci digg bi kii ma jox ko tànk yaak bopp ba mu dem kii ma jox ko tànk ya kon mu dem kii ma jox ko bopp baak biir ba mu dem andi leen paaka jàpp leen yéen ñaar doom ju ndaw ja maanaam xale bu ndaw ba ne ko yaa waay soo ko namee daggate jox ko mag mi tama ma teñ muñ ko ci la nag daa su la yonentu Yàlla Suleymaan ne ko yow mag mi yaa nekk ci tappale de ku jur yërëm wallaahi boo ko juróon doon nangu ñu daggate ko daal di jël xale ba jox ko xale bu ndaw ba jox ko maanaam jànq bi nga xam ne mi ngi door a am doom ju njëkk xeñ ko jeeg bi nga xam ne am na ay doom yu bari kon gis nga yàlla ak atteem kon attee ngoog lépp loo xam ne jigéen a ci xam-xam wàllu reegal nañ ko bàyyee jigéen ñi wàllu nàmpal mat naa fer ak mat a fer nàmpal na ko nàmpalut ko ba tax bu ko liggéey bu ko bëggee takk ñu ne nàmpaloon na ko ñu ne ko kon du ko mën a takk su ko bëggee takk maanaam ñu ne nàmpalut ko woon jigéen a ci xam-xam waaw kii tamit am nag ndaw wala amul ndaw jigéen a ci xam-xam wala moom jeeg la wala duhut jeeg jigéen a ci xam-xam yi ay ayib yi nekk ci jëmm loolu tamit jigéen a ci xam-xam lii lépp ak doom ji juddu na tàkku naam tàkkuhut jigéen a ci xam-xam su boobaa ñaari jigéen buñ ko témoigner rek ci yëpp ma wax lañ ca wax rek loolu lislaam di d'accord boo demee imaamu Saafi mu ne ñeenti jigéen moo cay mat seede Abu Hanifa moom dafa ne génn jigéen sax bu ko seedee doy na kon lii mooy bépp atte boo xam ne lislaam du ca ut góor mu koy témoigner mais jigéen rek lay wax ne ko yaa koy témoigner te mooy yii ma wax la nga xam ne góor xamu ca xam-xam jigéen a ci xam-xam su ko defee kon wàllu nàmpal jigéen gi bu taxawee ne man mii maa ko nàmpaloon wala sama doom nàmpal na ko wala yéen ñaar nàmpu ngeen ndoor ci nangam jeex na dootu la mën a takkati doom nga ci soqee ko duñ la mën a takkati loola leer na juddu na yu dafa jooy door a dee nañ sang nañ jullee nañ donn bu fekkee moom mën naa doon ñu donn ko lam doon ñu donn ko ci keneen dana donn dañ ko donn waaye tamit reegal la wala gësin la wala deretu jorngeel la jigéen a ci xam-xam nañ ko baxee kii moom jànqalaam jeeg la am nag ndaw wala amu ko jigéen a ci xam-xam nañ ko baxee seede nag mu des borom xam-xam yi daga nañ seede ku silmaxa yajuusu an yashhada al a'ma ala shay'in ra'ahu xaala ibsaarihi fekkee loo xam ne ba nga silmaxa gut nga ko gisoon mën nga ca témoin wala kay silmaxa nga waaye yaa ko dégg ci sa nopp bi te loola bu ko dégg doy na ca boo ko témoin danañ ko nangu imaamu kon loolu mooy ku silmaxa imaamul Malik nee na silmaxa mën na témoin ci loo xam ne dégg la laaj lu mel ni tey maa ko dégg mu fase jabar ji maa ko dégg mu ne fase na ko kon kay loolu leer na mu ne ko maa ko dégg tamit takk nañ ko may nañ ko maa ko fekkee dégg naa ko bañ ko koy may waaye maa ko dégg jaay na ko wax na ko ne ko 200 000 la ko jaayee maa ko wax maa ko fekkee ab surgaam la nangam lañ d'accordoon ci weer yi mu koy fay muy 75 000 maa ko dégg ba ñuy waxante yooyu yëpp ala kulli xaal silmaxa mat na ca témoin ndax dégg-dégg rek la laaj te moom dégg na ko man koo joxee na mu ko déggee sharia dana ko nangu lépp tamit lu jëm ci wàllu askan wala waqafle wala moomeel lépp ak saxal maa ko moom ak yu mel noona bu ko silmaxa bi déggee rek mën naa joxe seede ga ca kanam juge ba te dañ ko valider mu des nag lu ñuy tuddee muuma ku mënta wax borom xam-xam yi dañoo wuutee ci nanguk seedeem waaye daal la gën a bëri ci borom xam-xam yi ne nañ muuma matul seede laa tuqbalu shahadatul axrasi bi xaalin am na ñu wax ne nag su fekkee loola moo ko fekkee gis ko waaye fu mënta wax rek waaye mën naa mu bind ko carrément danañ d'accord loolu ñu mën koo valider imaamu Malik imaamu Shafii ñoom ñaar ñëpp d'accord nañ ne muuma bi su fekkee na muy waxee ak na muy junjee mën nañ koo xam ala kulli haal mën nañ caa dëgg seede ko te
te xam nga ñu bëree bëri mën nañoo dégg waxi muuma bi kay bu ñëwee indi buum dagg ko ne fase na jabar ji laa ca namm ñu déggee ci ne kii dafa bëgg wax ne fase na ko ndax moo ko fekkee leer na bu ko déggee ne moom takk na ko mu jël ñaari baaraam ya lonkalante ko takk xam na foofa ndax ñu ci bëri tey ñu ngi may déglu ak ñoo mën a comprendre waxi muuma kon waxi muuma bu ñu ko mënee comprendre daal mu seede loo xam ne da koo bind wala mu junj ko ca na mën a waxee mën nañ caa sukkandiku dëgg jël loola validé ko jël seede ga. shahadatul muntafi'i koo xam ne yaa ngi koy seede waaye danga mën ngaa jëriñu ci moom bu xamee nga xam bu ñàkkee nga ñàkk seede koo xam ne da nga koy bijjal lor da nga koy mën nga koo bijjal njariñ man koo fanqal lor loolu nag sharia du ko d'accord moo tax daal la tuqbalu shahadatu man jarra li nafsihi bi shahadatihi nafan aw dafaa anha dararan li wujudi tuhmati comme nan mu ne ni ki seedey waajur ci doomam waajur mënta seede doom ndax bu xamee mu xam bu ñàkkee mu ñàkk ka shahadatil walidi li waladihi wala timit muy doom mënta seede baayam ndax bu xamee mu xam bu ñàkkee mu ñàkk jëkkër mënta seede jabar mënta seede tabaarakallaahu jëkkëram waaye tamit surga bi mënta seede njaatigaam ji rawatina buy njaatige ju baax xamal ko njariñ bu ko xamalul njariñ tu du ko mat seede ndax da koy soxore te loolu moo gën a bëri surga yi soxore seen njaatige yi naka noonu tamit seede duñ ko nangul koo xuloo xaaleeg mu nekk sa nooneel dox ci seen diggante kooku seede mënta dox ci seen diggante wala tuqbalu shahadatul xasimi ala xasimihi in kaanat al adaawatu baynahuma su boobaa ak nooneel bu doxee ci seen diggante duñ nangu seen ak seede loolu kat lu wér a wér la imaamu Maalik loolu la gëm imaamu Shaafi'i yu fuqahaa yu ëpp ci Hanaabila loolu lañ gëm ak Abu Hanifa ñoom ñëpp loolu lañ d'accord kon nag laa tajoosu shahadatu qaa'inin ab xorkat kuy xor ku jigéen mbaa kuy góor matul seede ab njaalookat bu góor mbaa bu jigéen matul seede képp koo xamee ne nii dafa nekk koo xamee dafa mere mbokkam ma wala mu maanaam mu xañaane ko nëbbal ko mbañeel matul seede ci moom loolu lépp dañ koy dàq moo tax hadis ba dafa ne rek laa tajoosu shahadatu qaa'inin wala xaa'inatin wala zanin wala zaniyatin wala zi xamari ala aqihi xamaru nag mooy koo xam ne dafa am ak xeqdu ci moromam nitam Aysatu mu ne koo xam ne dañ koo tuumaal moom tamit matul seede daal maanaam ak yu mel noona zannin mooy kuñ tuumaal laa zannina fi qarabatin wala in yooyu yëpp Aysa mu ne matuñ seede su ko defee kon nag yooyu yëpp mënta seede kon nag nañ koy bàyyi xel bu baax a baax seede nag bu amut parce que yow yaa waroon a saxal nga ne man mbir mi amul weddi nga ko waa ji ñu ne indi témoin amut soo fa nag la fa sës nag mooy ngëñ yeminu moo fay dox ndax témoin amut waaja saxalut la fa sës mooy ngëñ moom la yonent bi ne al baynatu ala al mudda'i wal yaminu ala man ankara ki weddi rek mooy gëñ su ko defee ndax dafay setal boppam Buxaari yu mu ne ak Muslim ci hadis bu njëlee ci As'af ibnu Qaysi mu ne amoon na lu doxoon sama diggante ak génn góor ñu am problème ca teen ba bañ demee nag ñi xuloo kalaamante jëm ci yonantu bi ne shahadaka ndax ana sa ñaari seede yi mu ne mu mel ni amul mu ne ko an sa ngëñ kon boo xamul ñaari seede dana gëñ su ko defee fa qultu innahu yaxlifu wala yubaali fa qaala man xalafa ala yaminin yaqtau biha maala mri'in muslimin laqiya llaha wa huwa alayhi xadbaanun mu ne ko ndax seede na la ñaari seede mu ne ko déere mu ne ko kon nag ngëñ mu ne ko ay waa ji dafa def ngëñ muy dara kii danay gëñ fekk day kàcc yonent bi ne képp koo xam ne ngëñ dafa laa may loo xamee ne ni ngëñ ngaa tax nga xam ko ba tax nga dagg ci xàqi nit ki xalalam ji dara bu yowmal qiyaama da nga dajeeg yàlla fekk yàlla moom mi ngi la jéppi ñoo bëgg kuy gëñ na fekk mu nekk dëgg yemin nag muy ngëñ ji dañ koy jubale ci kiñ kalaame comme ki kalaame amul seede su ko defee nag su fekkee kalaame ga dafa nekk ci wàllu xalal wala mu nekk ci wàllu marchandise mooy lu dellu ci xalal waaye su boobaa nag ci lañ koy door a gëñloo bu gëñee rek set waa ji yaa ko tuumal ne dafa laa sàcc ñu ne an say seede wala nga wax ne ma ko joxoon marchandise ñu ne an say seede amoo seede wala nga ne maa ko lebaloon nangam mu ne lebaloo ma dara an sa seede nga ne aw ma seede kon dañuy wax waa gi ne ko gëñal rek te nga jug dem bu gëñee rek jeex na dem jug dem waaye lépp lu jëm ci wàllu xuqubaat yi muy mbugal yi
ak gétén yi lu mel ni njaalo lu mel ni xaste lu mel ni naan sàngara lu mel ni ak yu mel noonu nga xam ne gétén dafa caa war yow mi ko kalaame boo amul seede ala kulli haal kiñ kalaame dañ maanaam duñ sàkku ci moom ngëñ moom la wax ne fa ama fil uqubaat wal xudud fala yutlabu min al muddaa alayhi fi haalil inkaar an yaxlifa yamin ala nafi daawati wa innama yutlabu min al muddahi an yaati bi baynatin fa in lam yaati biha lam tuqbal daawaahu mutlaqan lépp lu jëm ci wàllu gétén soo ko xooyee kalaame ci nit ki ngeen dem ci yoon dañ lay wax ne la an say témoin soo ne awma témoin ñu ne kon nag dama wuti témoin li ko mooy ñi annulé dossier bi waaye foofa duñ jël ngëñ la di ko delloo waa ji nga kalaame muy gëñ delloo ngëñ mi ngi amee ci wàllu alal ak lépp luy dellu ci alal waaye lépp lu jëm ci wàllu gétén yaa ko tuumaal ak njaalo ñu ne an say témoin nga ne awma duñ wax waa gi ne ko waaw gëñal ne man njaaluhuma loolu njuumte la de képp kuñ tuumaal ak njaalo te la tuumaal moo war a indi témoin su amul témoin ñu ne ko da ngay kàcc waaye kiñ tuumaal duñ ko gëñloo mukk su fekkoon ne alal lañ séqoon nag suñ ne yow yaa ko tuumaal mu ne waaw ñu ne an say témoin nga ne awma témoin kon dañuy wax waa gi ne ko gëñal nga seetal sa bopp te jug dem mooy lépp lu jëm ci alal ak lu cay dellu waaye lu jëm ci wàllu gétén njaaloog góor jigéen ak xasteek naan sàngaraak yooyu yëpp loo ca wax yaa war a indi témoin boo indi témoin ñu la jugal fii bu ko fi waxeeti waaye nag duñ jël waajañ taqal ne ko gëñal déedéet loolu njuumte la moo tax nit ñi foog ñu xam sariya boo xamul sariya da nga juum jël loo xam ne nangam ak nangam waaw diw dafa war a gëñ ku la ko wax loolu amul ci sariya déedéet gëñ ci tuumaak alal rek lay am waaye tuumaal ak lépp lu jëm ci wàllu gétén kañ tuumaal kenn du ko gëñloo loolu mooy sariya nit ñi nañ jàng sariya bala ñoo wax li ñuy waxati waaye jël ay wax rek sànni ko ci pénc mi fekk dara du ca dëgg loolu daganu léegi nag dama lay wax li ñu tuddee ñéeñi mooy arrière yaa gëñoon ba ci kanam nga génn ci la nga waxoon da ngaa ñéeñi li ñuy wax ñéeñi wa in imtanaa al muddaa alayhi min al xalafi kaana imtinaanuhu misla iqraarihi yow dama laa ràngoon bagage ñi ma yóbbu la ci yoon nga weddi ne rànguma la ko man ma aw ma ay témoins yu témoins ràng ga ma ne la kon gëñal ne rànguma la bagage yi nga bañ a gëñ sa ñàkk gëñ googa day tekki ne kat dama laa ràng bagage yi sa ñàkk gëñ googa saxal la lépp lu jëm ci jëflanteeg alal moo xam marchandise la moo xam lu mën a doon ku la kalaame moo war a indi témoin bu amul témoin dañ lay wax ne la gëñal ta nga set boo gëñal setal sa bopp ndax cosaanal nit ki mooy set kon ku la bëgg a taqal setal sa bopp ci ngëñ soo ne nag man dañ maa bëgg a taqal ci alal ñu ne la gëñal nga ne man du ma gëñ ñu ne la kon toppal fii yow yaa nekk ci tappale waaye nag gëñ ci alal dong mbaa luy dellu ci alal lay doon waaye lépp lu jëm ci wàllu géttéen yéeg yu mel noonu kenn du ca gëñ loo kiñ taqal mukk yow mi taqal yaa war a indi témoin rek boo ko amul mbir ma xem fa mu jeex kon nag qaadi bi loolu lay wax fa in asarra ala nukulihi alzamahu alxaq allati iddaahu mudda'i su fekkee dafa bañ ñee ñi ne man du ma ci gëñante ñu ne ko da nga ko fay xaalisam bi de kooku mënta ñàkk bu dee pàkk la da nga ko delloo bu dee marchandise la da nga ko jox bu dee xaalis la da nga ko jox loolu moom la imaamu Malik gëm imaamu Shaafi'i loolu la gëm imaam Ahmad ibnu Hanbal tamit loolu la gëm gëñ nag dafay nekk ci xéene kii sàkkoo gëñ lu gi waaye nekkut ci xéene kii gëñ rek déedéet al yaminu ala niyatil mustahlifi waalam an al yamina takunu ala niyatil mustahlif laa ala niyatil xaalifi dafay nekk ci xéene kiñ sàkkoo gëñ loo gi waaye nekkut ci xéene kii gëñ falaa yajuuzu lil xaalifi an yaxlifa ala shay'in moo yuridu xilaafahu ala sabili tawriyati fa inna dhalika diyaan lil xuquq wa sa yaati tafsilu dhalika fi bayaanil aymaan su ko defee maanaam ngëñ nekkul ci xéenee kii gëñ nga bëgg a gëñ ne man dama gëñoon ne man de du ma lekkati yàpp ñi gis la ngay lekk ne bi may wax na du ma lekkati yàpp kat xéeni huma ci woon yàpp cokeer wala yàpp ganaar yàpp xar ak bëy laa ci namoon yow loolu nga yéene loolu mooy sa yéene yow mais su boobaa kii lay gëñ loo la ñuy seet moom nu mu jàppee woon mbir ma waaye duñu seet yow ni nga ko jàppee ndax su boobaa man nga jóg dugal ci buntab tawriya xabaray nit ñi buñ duggee ci buntam ngëñ naa la gën a leeralal loolu ba mu gën a leer
ci sa kanam ci sa bopp bu baax a baax. waaye dana am fi yoo xam ne dossier yoo xam ne day laaj benn seede ak ngëñ rek benn témoin boo ko amee nga dëgëralee ko ngëñ rek mbir ma dafay sotti foofa. moo tax ki nga xam ne moo kalaame su fekkee benn témoin dong la am dafay gëñ dëgëralee ko benn témoin ba xaadi bi mën caa dëgg tamit xàtteel ko loola. loolu kat xadis yu dëgër xadis yu bëree ko saxal bokk na ca xadis bi Muslim solo imaam Ahmad Abu Daawuda mu bokk ci xadisu Ibnu Abbas ya yonent bi dafa xàtteloon benn waay bu am procès ci benn ngëñ ak ci benn seede ne qaddaa Rasulullah sallam bi yaminin wa shahidin wa fi riwaayati Ahmad innama kaana thalika fil amwaal. loola nag mu ne ci wàllu xalal yi la loolu la imaam Ahmad wax su fekkee ci wàllu alal la li ngeen jotee wàllu alal la joxoon naa ko lii joxoo ma ko woon delloowoon naa la ko delloo ma ko woon jaayoon naa la ko jaayoo ma ko woon waxoon naa nga jox ko diw waxoo woon loola wallahi boo ci amee benn témoin ak ngëñ rek yow da nga xam dëgg mu jeex moo xam da ngay dàq moo xam da ngay saxal mu jeex. boo xamee benn témoin na joxoo ma ko woon diw ni maa ko fekkee joxoo ko dara nga gëñ na joxoo ma dara jeex na wala diw saxal ne maa ko fekkee joxoon nga ko man kenn maa ko fekkee nga gëñ na joxoon naa la ko jeex na. moo tax imaamu Shawkaani boo demee kenn Naylul Awtaar dafa ne hadis yi wax ci atte ci benn ngëñ ak benn seede lépp mi ngi dellu ci wàllu rek tabaarakallaahu alal yi ci rek ci lay dellu waaye hadis yëpp na boo ko seetee mat na lu ëpp ñaar fukki hadis wàcc na ca loola waaye yëpp mi ngi dellu ci alal rek waaye amul lenn lu ca jëm ci wàllu xuduud yi muy gëteen yi loolu dafa xaw a sensible loola ñaari témoin yoo xam ne ñoo ko mën a fekkee rek bu dee njaaloo ñeenti témoin li ko mooy ki ko saxal dañu ne ko yow kàccikat nga mu jeex waaye wala yaxkumu bi shaahidi wal yamini wala yuxkamu bi shaahidi wal yamini illa fil amwaali loolu daal ci xala rek la man doon loolu la imaam Malik gëm kama qaalal malikiyatu Malik taalibeem yëpp loolu lañ gëm Shaafi'i ak taalibeem yëpp loolu lañ gëm waaye lépp lu dul loola kenn du ko d'accord waaye léeg-léeg tamit danañ attekat bi juge bi mën naa dëgg ci xarinatu mandarga rek nga dëgg ci mën a atte su fekkee tey maanaam témoin amut waa ji tamit saxalut ngëñ amut ci biir amaaratu bi muy xarinatu bi rek mën nga cee dëggal nga taxaw nga taxaw atte ca te boobaa tamit la ngay def teg nga ko ci yoon. comme tey dañu am nit ku ñu rey waa ji dañoo fekk mu dee bi mu dee deret jaa nga sotteeku nga dajeeg ku yore paaka boole ko di lox di karkari waaye mën ngaa wax ne waa ji moo rey waa ji loolu amaaratu la loolu xarinatu la boo xam ne xaatia la mën nañ cee dëgg topp mbir ma ba mu leer suñu enquêteurs yi nag ñu foor lañ léegi-léegi maanaam da nga gis ku rey nit sànni ko sol ko ci saako waaye suñu enquêteurs yi suñ policiers yi ni ñu xereñee cay bu ñu leen dimbale woon dëgg-dëgg ñu jël mbir yi di ko topp mbir yi leen di ko topp ba jàpp waaja yow nuñ ko jàppee ak fuñ ko jàppee sax dafa lay jaaxal lépp ci wàllu enquête rek moo tax sharia ci wàllu xarinatu mën na cee dëgg ba jàpp ki def ñaawteef bi. gis nañ benn waaye mu génnee ci menn néeg ma ngay lox ngir ak tiit loxoom ba paakaa nga ca bu taq deret ñu dugg ca biir néeg ba fekk fa waaju ñu rey deret jàng ko tiim te ay jam-jam lañ ko def waaye loolu buñ ko yóbbulee àttekat bi jàpp waa jooja wallahi mën na cee dëgg-dëgg ñi enquête ko bañ xam ne kii moo rey waaj yi te loolu tamit lu leer naññi lay doon te fekk seede amut fekk na gëñ amut loolu rek xarinatu bi moo ñu saxalal loola. moo tax xam boo demee Ibnul Qayyim dafay wax ne waxal yasukku ahadun raa qatilan yatasaxatu fi dammihi wa aqaru qaiman ala rasihi bi sikini annahu qatalahu wala siyama ida urifa bi adawatihi. Ibnul Qayyim mu ne amul sikk boo fekkee tey koo xam ne dañ koo rey deret jàng ko sotteeku ca kawam nga gis benn waay bu téye paaka deret jay toq wallahi sikk amul ne waa ji moo rey waa ji rawatina nag bu ak nooneel doxoo ki seen diggante buñ xamoon ci seen diggante kooku kenn mënu ko caa maanaam setal tey bala caa set. naka noonu buñ gisoon génn góor mi ngi muri bopp ba walaysa thalika min aadatihi wa axaru hariban maanaam ñi gis benn waaye nga muri bopp ba
dara nekkut ca ñu gisaat beneen waay ca peggam ma nga daw yore kaala waaye kenn du sikk ne waa ji moo sàcc kaala ak waa jële ku baaxoo woon muur bopp buñ gisee mu muuri bopp ba gis koo xam ne ma nga yore kaala gam baaxoo woon muur bopp ba di daw waay daw yooya ak mureeku bopp ak waa ji moo ñuy xamal ne waa ji moo sàcc kaalaam nga kon nag loolu lu leer a leer la kon loolu mandarga la yoo xam ne mën nañ cee dëgg sukkandiku ci tabaarakallaahu ba mën a jàpp waa ji nga xam ne xam nañ ne moo def ñaawteef yu bon yi waaye tamit léeg-léeg al baynatul xatiya léeg-léeg maanaam seede goo xam ne dañ koo seede mais seede ga njuumte la loolu danay am waaye tamit seede njuumte ni mu amee al baynatul xatiya tamit am na xatiya am na mais xaatiya am na mais tamit xatiyatu am na léeg-léeg tamit enquêteurs yi mën nañoo sukkandiku ci bind yaa fekk am mbind ida katabal maru bi xattihi wasiqatan ñi fekk waa joo xam ne moo bind ci dossier bu leer nañ di saxal ne diw moo ma ameel nangam téeméeri junne diw ameel naa ko 2 millions maa ko seedeloo 2 góor wala maa ko seedeloo 2 jigéen ak génn góor lii ci weer sàngam la maa ngi moom ñu doon jëflante ci nii wallaahi juge ba mën naa dëgg ci dossier boobu ba man caa saxal atte ca la muy bëgg a saxal lépp ci atte te su boobaa amul seede amul ngëñ waa ji saxalut waaye mbind mi ci boppam moo taxawaayu témoin ba mu mën caa dëgg ba mën a atte loola waaye tamit shahada boo xam ne bay na boo xam ne xaati ala yéen a ñëwoon seede nit ki ne ñoo ko seede ne waa ji moo ameel waa ji 1 million mu dem ci juge yóbbu ko ndeketoo da ngeen di kàcc ba tax juge bi fayloo waa ji 1 million bi charia dafay wax ne yéen ñaar na leen juge bi woo ngeen fay waa ji 1 million bi mu boole ko dugal leen ci kaso gi loolu moo jaadu ci yéen ñaar ñi nga xam ne da ngeen a seedeeg njuumte goo xam ne ci tappale ngeen ko teg ak ci jeng ngir bëgg a lekk alali jàmbur ji rek buñ paree ngeen dem séddoo ji ko kon yéen da ngeen fay la waaj a fayoon ba pare ñu jël leen daaj leen ci kaso gi su boobaa loolu lu ñaaw a ñaaw la lu bon a bon la kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon wax naa la xeeti témoin yëpp ci wàllu lislaam ak wàllu xuduud yéeg li ci aju xam naa nag bu subaa ci waxtu yi boo ma toppee damay wax ak yow nag ci wàllu ngëñ ndax léeg-léeg gëñ dafa bëri ci penc mi te gëñ baaxut taxaw gëñ rek li nga gëñ ñi dëgg ci ba xàttewoo jàpp ne li nga wax lu dëggu la fekk da ngay kàcc rek waaye gëñ yi lislaam jàpp nga xam ne gëñ ñeenti ngëñ moo am benn ba dafa garaaw ba borom dafa war a tuub jëru sax mu koy kafaara kooku mu lañ tuddee yonent bi di ko tuddee ngëñal raamuus ndax day nuural borom ci safara mooy gëñ goo xam ne borom day sikk wala mu gëñ goo xam ne dafay fen xóor na ko naññ ne day kàcc am geneen gëñ goo xam ne jërut kafaara njuumte la moom la alquran laa yuwaaxisukum laahu billaghwi fii aymaanikum yeneen ñaari ngëñ yi nag moom la ñuy kafaaraal yaa gëñ ne danaa dem marché tey demoo marché demal nga kafaara ji wala nga gëñ ne du ma dem marché dem marché kon nag demal nga kafaara ji fa kafaaratuhu it'aamu 10 masaakin min awsati ma tut'imuuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriiru raqaba demal nga lexal fukki miskin jox leen ñi lekk ba suur añal leen reeral leen ndékki su ci réew mii la xew waaye yonent bi dund na ba génn àdduna mosta ndékki ay soxnaam mosuñoo ndékki añ ak reer rek moom maanaam loolu lañ miin waaye nag boo leen añalee reeral leen rek wàcc na la jeex na su ko defee nag léegi wala nga woddu leen góor ñay xaftaan jigéen ña camisole yu ànd ak musóor wala nga xoor ñetti fan wala nga goreel kuñ moom képp ku gëñ gannaaw bi nga gëñee la nga gëñoon xamut lii la lislaam wax mooy sa àtte kon boo ma toppee gannaaw géttéen yi ak li ci xaju lépp ma dugg ak yow nag ci ngëñ yi farañ fànceel la ko benn par benn ba mu jeex su ma ci bàyyeekoo nag danaa wax ak yow yi nga xam ne ñoo daganal lekk ndax dafa am ci rab yi nga xam ne sariya daganal nañu lekk leen am ci rab yoo xam ne dañoo xaraam li lislaam daganal ñi lekk ko yëpp bu ko doon nit ñi bëggoon di ko lekk wallahi kenn du xiif yàpp yi dana bëri lool ko defee nag yi xaraam rek lu mel ni deret juñ puufu lu mel ni yàpp mbaam xuux lu mel ni yàpp golo lu mel ni yàpp xaj yooyu yëpp mooy yi nga xam ne dafa xaraam kenn waru koo lekk yooyu yëpp nag bu ma ci bàyyee ko loolu laay ñëw ak yow su
su ko defee kon nag bu subaa ngëñ yi mooy nekk suñ bopp darsu yàlla na yàlla yóbbuñu ci wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.